Assalamu alaikum wa rahmatullah alhamdulillah rabbil alamin man la amé ci sen dom may def vidéo bi liko waral moy tiant ak djeglu ak djegelé ak djalé ci at bu bes bi nga xamné wèr bi ñu dugg muy wèr tam xarit ñu dugg ci at bu bes bi mu at djulit may djalé bu bax nak kilifa diiné yi fi génn aduna muy khalifa layen li nga xamné mo nek yof ak tanaba tanaba seen khalifa bi nga xamné mo genn aduna ma len koy jale bu baax diko jale senegal kep di jale kep ku yalla jël sa bakkan ci covid bi ci mas bi li nga ñaanal suñu borom yalla na suñu borom jéggal ñi ngi balu ñepp ak di jéggal ñëpp yalla bi nga xamné mo ñu bind sakku ñu mom moy borom yermane ji mo xamni lepp xamni feñ xamni ci xol yi yalla ñu boole jéggal ñu ñëpp ñun nak ay julit lañ tek ci ay mourid lañ ndax cheikhul khadim jamal l'islam moy suñu yakkar tay ki ñu juttu fekk suñu maam nek ay mourid suñu baay nek ay mourid suñu yaay nek ay mourid ñu mëna ñu dul nek mourid té mourid gi la doon koy titulo diko sa ko ndax cheikhul khadim jamal l'islam mom mo ñu xamal nañu ab julit day jéggalé té day jéggulu na mu nekkal ñun ay talibé rek lañu suñu sëñ bu mu sant rek loolu lañu def motax sëñ bu taxa yalla na yalla guddal fanam yalla bayyi ko fi ba ci kanam ak képp ku nekk ci bépp tarixa bo mënta nekk ñu ngi jéggulu ñëpp soppé yi nekk bitum réew ak fu mënta nekk ci aduna bi gëmal ni xamal ni vidéo bi sant na la ci gërëm na la ci di sant nak sama association yi nga xamné mom la taxawal moy akasban yi ak ngeewul gi salam dara tax ko juk dudul ci yoonu suñu borom dem ci daara yi jappalé daara yi ma leni sant di gërëm nar gi mom mi nga xamné moy vice président di nek Macky Bawol di gërëm Jack mom mi nga xamné mo nek ci ban yi bi moy akasban yi mom moy vice président bi ma leni sant bu baax di len gërëm ndax li ñuy def ta yalla taxaw te ñi ci and ak man di ci liggéey sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp di am mbégte nag am tuuti ñeemantal bu ma leen ñeemantal mooy soppe yi ñi nga xam ne dañ la bëgg te xamoo leen ak ñi nga xam ku ne fi jóge di ñaan jeunesse bi ñu xam ni Sénégal ñun ñoo bokk nday ñoo bokk bàyyi ñoo ko war a defar nanu àndandoo booloo doon benn di ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi yàlla leen fa yàlla génne ci dara di Seydina Mohamed ci barke yonent bi barke Cheikh Khadim Jambar l'islam di wax président de la République nga xam ne moom mooy njiitu réew mi na xam ni jeunesse bi ko voté ñëpp ci bari ñi ngi ci kaso bi di sant bu baax Serigne Moustapha diko gërëm diko sant Macky yàlla nga fi yàgg tëwér na mourid di wàcc màggal gi nag ndax màggal gi mooy suñu feet di feetu l'islam jàmbaari l'islam Cheikhul Khadim mu ñu ko indil ab cant la man Mohamed Samb ñu gën ma xam ci Ahmed Thiou sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp ca kaw ca kanam personne nanu arrêté nag di continuer suñu liggéey ci jàmm di continuer suñu liggéey ci jàmm jërëngeen jëf waa Sénégal atum jàmm ak xiwal ñëpp wér ñëpp am jàmm jërëngeen jëf.